mu ne wa rutbatu kulli lmaadixiina qasiratun an idraaki ma indi fa sabqiya yarsaxu mu ne wa rutbatu martabaay kulli lmaadixiina mbooleem taggkat yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam qasiratun dafa gàttañlu an idraaki walis dab ma indi li nekk ci man ci way yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ne fa sabqi sama raw moom yarsaxu dafa sax dama raw mbooleem taggkat yenentu bi ci yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam wax leen yéen ñëpp alhamdulilah. yéen ñëpp bàyyi nee nañu alhamdulilahi rabbil alamin. ngeen sant yàlla xam ne yàlla sopp na leen. ñu sant yàlla te xam ne yàlla sopp nañu. alhamdulilahi wal abdulillah wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi dhawi lfadli waljah. ilahi la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. ya himmata alcheikh uhduri lana fi hada almahdari ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر يا همة الشيخ عندي فاحضري أبدا ألف لدى الكل ممنوعا من الزلل والزيغ واللهو والشهوات والخطر بين الخلائق مني بعد بالأمل وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk jullit ñi yéen ñi ñu suivre ci chaîne Ndaanaan Faydu ñu ngi leen di nuyu fu ngeen mën a nekk ci àdduna bi yëpp di leen ndokkeelaat ci weeru tedd wi ñu nekk di ànd ak yéen ba tey ci seen programme waajal gàmmu ànd ak téere Baay Ñas radiyallahu anhu bu ñuy wax Taysirul Wusul ila xadrati rasul mu nekk téere bu am solo lool Baay Ñas dañu ci woon cëram ak mbëggeelam ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñuy nafaraat téere bi ngir barkeeloo si amaana yàlla may ñu mu wàll ñu ci mbëggeelam boobu mu am ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tey tamit ñu war a jëlaat xasida bu neex lool te am solo bari jàngale bari tamit ay mbégte yoo xam ne Baay Ñas bëggalee na ko ci xasida bi Baay Ñas dafa ne la in saddani an qabri ahmada sarbahu fa ma saddani an shawqihi dahra farsahu wa ma saddani an dikrihi azlu aadili faqad zaadani tadkaaru taaha almuwabbixu lisaani wa qalbi dahra dikru muhammadin wa man xaaluhu xaali mada dahri yashmahu Baay Ñas dafa ne la in saddani saa yu ma gaaree an qabri ahmada walis qabru yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam sarbahu ay mbedd yu yaatu ay àll yu yaatu mu ne fama saddani gaaruma de an shawqihi ci cofeelam walis cofeelam ad dahra jamono lu mu gudd farsax maanaam bu fekkee sama digganteeg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci fiñ ko denc ca Medina am na distance bu yaatu bu dox sama digganteeg moom wala am na lu ma gaar ba mënumaa egg foofu ñu ne ko mu ne fama saddani an shawqihi dahra farsaxu nañu xam ne moom sama cofeel mu ngi connecté wu ci moom amul dara loo xamante ne moom mooy dox sama digganteeg mbëggeelu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam farsax nag ci ulamaul fiqh yi dafa am lu muy firi fiqh buñ la nee farsax day fekk ci distance la boo xam ne ci li ñu xamee ki war a wàññi koor ki war a dog wala ki war a wàññi jullee ki mel noonu bu fekkee maaliki yu ne yi liñ koy limee mooy talaatatu am yaalin ñetti mayil bu fekkee ci natt li gën a bëri ci borom xam-xamu maalik yi dañuy wax ne boo compté 3500 zira lii mooy zira à partir de fii ba fii loolu moom mooy zira boo ci compté 3500 loolu moom mooy benn mayil booy xool lii nag 3500 nga koy xool ci ay mètres daf lay jox 1855 mètres kon 1855 mètres loolu moom mooy benn mayil boo ci amee ñett nag loolu moom mooy farsax léegi bu fekkee faqih bi day déglu woy bi day jàpp ne Baay Ñas dafa ne sama digganteeg Yonent bi sama digganteeg mbëggeelu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul lu ko séparé lu toll noonu kon ba tey liñ ciy déggee mooy ba tey am na lu ko séparé kon séparation bi yaatu na lool comme mu ngi koy tëkkaleeg farsax waaye du loolu farsax ci arab day firi tamit distance rek tout court moo tax Baay Ñas dafa bëgg a wax ne sama digganteeg mbëggeelu Yonent bi moom sallallahu alayhi wa sallam amul benn distance boo xamante ni dox na sama diggante bu fekkee diggante xabru bi distance mu ngi foofu noonu Baay Ñas ne wama saddani gaaruma tamit an zikrihi ci tudd ko ak fàttaliku ko azlu azili dàkk ak aji dàkk wala yeddkat yeddu aji yedd mu ne faqad zaadani daf may yokku al muwabbixu ki nga xam ne daf may yedd tazkaara taaha fàttaliku Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam aji yedd bi saa yu may yedd ci sama mbëggeel ak ci sama ngëlmaane ci Yonent bi jamono yooyu noonu muy yedd loolu mu ngi may yokku ci mbëggeelu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Baay Ñas ne lisaani wa qalbi dahra dikru muhammadi lisaani sama làmmiñ wa qalbi ak sama xol ad dahra gën jaa guddoy jamono
dicru muhammadin tudd yenentu bi rek sallallahu alayhi wa sallam waaye waxoon na fële ci saaliman mu ne laa tara dicra siwaahu fi fuaadi aw lisaani mu ne doo gis may tudd keneen ku dut yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam moo xam ci sama xol wala ci sama làmmiñ mu ne in ara dicra siwaahu gayru lahmin wa majaani maanaam imtidaaxin li siwaahu tayfu jinnin la araani bàyyi na wax na ne bu fekkee ne gis nga sax may tudd keneen wala leneen ci yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam xamal ne xaalu ngëlmaande la waaye loolu sax day tegtal rek kene moom du tudd keneen ku dut yenentu bi bu tuddee keneen it kooku day fekk ne élément la ci yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam bu taggee kooku yenentu bi la tagg comme nga gis ko muy tagg saxaaba yi wala muy tagg waajuram wala muy tagg Cheikh Ahmad Tijaani wala kenn ci kàngamu tariqa bi ñoo ñëpp da leen di tagg pour wane liggéeyab yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñoom moo tax mu ne laa tara dicra siwaahu fi fuaadi aw lisaani bàyyi nas ne lisaani sama làmmiñ bi wa qalbi ak sama xol ak dahra gën jaagudd ci jamono dicru muhammadi mu ngi rek ci tudd yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam wa man xaaluhu xaal yi képp koo xam ne nag xaalam mooy xaal bi may dund nii mu ne kooku madad dahri yashmahu gën jaagudd ci jamono day kawe day màgg rek yashmahu mooy kawe alquran wax ne wa jaalna fiha rawasiya shamikhatin bàyyi nas ne fa inna qarina almar'i haqqan habibuhu walaw kaana bu'dun bayna dayni fa yufsahu bàyyi nas ne fa inna qarina almar'i gis nga li am mooy xaritu nit mu ne haqqan dëgg-dëgg habibuhu mooy soppe nit ki mu bëgg rek kooku mooy xaritam mu ne walaw kaana bu'dun bu fekkoon ne seen diggante ñoom ñaar dafa sorante ci nduroo ak ci méngoo mu ne kon fa yufsahu day yàqu seen xaritoo day yàqu maanaam nit ki bu fekkoon ne yow bëggoo ki ngay àndal tôt ou tard da ngeen di sori woo waaye boo àndeek nit ngeen yàgg rek dafa fekk ne kooku mooy sa soppe moo tax mu ne fa inna qarinal mar'i xaritu nit moom xaqan dëgg-dëgg habibuhu mooy soppeem walaw kaana bu'dun bu fekkoon ne dafa sori bayna dayni diggante ñaar yooyu mooy diggante àndandoo ak mbëggeel kon fa yafsaxu day yàgg bàyyi na wa inna ilaahal xalqi li am mooy yàlla mi borom bi deefi adraja dafa mbéngale xubbahu mbëggeelam moom yàlla ala xubbi xayril xalq ci bëgg yenent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla wax na ne qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhbibkum allah bu fekkee ne bëgg ngeen ma man yàlla topp leen yenent bi sallallahu alayhi wa sallam man yàlla ma bëgg leen kon mbëggeelu yàlla subhanahu wa taala mu ngi ci mbëggeelu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mbëggeelu yàlla subhanahu wa taala mu ngi ci topp yenent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax Baay Ñas waxoon na ci beneen way mu ne huwal hadyu hadyul Mustafa wa siwaahu hawan wa dalalan la taxut bi buraahu mu ne njub gi daal mooy njub yenent bi sallallahu alayhi wa sallam wax naa mu ne yàlla topploowuñu keneen ku dut yenent bi sallallahu alayhi wa sallam alquran waxaat na tamit laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun xasana liman kaana yarju llaha wal yawma al axira wa dakara allaha kathira Baay Ñas ne wa inna ilaha al xalqi li am mooy yàlla borom bindee fi adraja dafa méngale xubbahu mbëggeelam moom ala xubbi xayril xalqi ci bëgg gën ji mindeef yaa man yu wabbixu yow mi nga xam ne yaa ngi yedd yow mi may yedd ci sama mbëggeel ba naan damaa ëppal wala damaa xaabaabal xamal ne dayoo gi ma bëggee yàlla mu ngi feeñ ci dayoo gi ma bëggee yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne kadaanaka noonu taatul haadi topp yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ka taati rabbihi dafa mel ni topp yàlla moom muy yàlla subhanahu wa taala topp yenent bi mooy topp yàlla alquran wax na ne wa man yutai rasula faqad ataa allah képp ku topp yenent bi rek topp nga yàlla subhanahu wa taala parce que yàlla danaan rek da ngay dégg mu naan wa atiu llaha wa atiu rasula topp leen yàlla topp yenent bi sallallahu alayhi wa sallam Baay Ñas ne tamit wa tazkaaruhu fàttaliku ko ak tudd ko tazkaaruhu ba tey mooy tudd ko rek feeg yaa ngi tudd yenent bi yaa ngi tudd yàlla booy julli si yenent bi ba tey yaa ngi tudd yàlla mu ne wa huwa noom moom yenent bi sallallahu alayhi wa sallam musrixu aji ndimbal la kuy dimbali la képp koo xamante ni yaa ngi jublu di jéem a méngoo ay mbiram mu ne fa man képp koo xam ne baayaa jaayante nga almuxtaara ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam képp ku jaayante ak yenent bi sallallahu alayhi wa sallam wa huwa kooku dee mu baayahu ku jaayante la li rabbi ilahi l arshi ci borom bi nga xam ne moom arsh téere bi rabbihi la def waaye loolu faute de frappe lay doon ci ñiy bind téere bi boobaa sax wasna bi day yàqu waaye li rabbi imma mu wax li rabbi ci sama borom man ki nga xam ne ilahul arshi moom mooy ki ñuy jaamu borom arsh dhalika ashmahu loolu mooy li gën a kawe wala nga ne li rabbi ilahi l arshi waaye boo waxee li rabbihi boobaa wasna bi day yàqu li rabbi ñeel boroom wala li rabbi ñeel sama boroom man pour wasna bi baax ilaahil arshi ki nga xam ne moom mooy boroom arshu
zalika loolu wala zalika kooku ashmahu moo gën a kawe foti nii téere bi moo koy def waaye boo demee ci cosaanu téere ba bàyyi bindeewu ko nii mu ne kafaani doy na ma wadaadul xatmi wala widaadul xatmi yëpp ñaar yëpp li muy firi mooy cofeel mu ne kafaani doy na ma wadaadul xatmi cofeelu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ki nga xam ne mooy taaha ki nga xam ne tamit mooy muhammadin mawaddatuhu cofeelam ak mbëggeelam indi ci man min assummi arsaxu maanaam arsaxu moo gën a sax moo gën a garaaw min assummi ci poson maanaam ni poson di def ci doomu aadama man mbëggeel yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ni muy def ci man moo gën a yéeme moo gën a garaaw mu ne wa rutbatu kulli lmaadixiina qasiratun an idraaki ma indi fa sabqiya yarsaxu mu ne wa rutbatu martabaay kulli lmaadixiina mbooleem taggkat yenent bi sallallahu alayhi wa sallam qasiratun dafa gàtt dafa gàttañlu an idraaki walis dab ma indi li nekk ci man ci way yenent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ne fa sabqi sama raw moom yarsaxu dafa sax damaa raw mbooleem taggkat yenent bi ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ne wa rutbatu kullil maadixiina wa rutbatu martabaay kullil maadixiina mbooleem taggkat yi qasiratun lu gàtt la lu gàttañ lu la an idraaki walis dab maa indi li nekk ci man mii fa sabqiya sama raw ci seen kaw yarsaxu dafa leer te dafa sax mu ne fa bayni sama diggante wa baynal maadixiina ak waykat yi sama digganteeg waykat yi ñu ne ko mu ne sarabixu ay mbedd yu yaatu ñoo fa nekk munuñ maa dab seenuñ sax sama poussière mu ne waxuurun ba tey ay distance mu ne fama jibat doxul li madxiya ci sama woy gi sarbaxu ba tey ay mbedd maanaam sama woy ni muy doxee jëm ci yenent bi ak ni mu kawee amul benn mbedd boo xamante ni moom mooy dox sama digganteeg yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne fa shi'ar yi samay woy awsaaful amini ay melo yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne li may woy yépp awsaaful amini melog yenent bi sallallahu alayhi wa sallam du ma woy leneen lu dul melog yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne wa innaha sama woy yooyu adimatun aji ñàkk lañ kuf in ci dend dañoo ñàkk dend amuñu ku ñuy dendan awma ku may dendanteel ci woy yenent bi sallallahu alayhi wa sallam sama woy yi dañoo wéet ci maqaama biñ nekk amuñu benn ndend ci woy yenent bi sallallahu alayhi wa sallam fi may woy yenent bi sax woykat yi dañoo gàttañlu pour egg foofu noonu mu ne fa huwa moom yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ahmadu mooy ki ñuy sant yusrixu ba tey mooy kiy dimbali moom mooy kiy kawel sama woy moom mooy waxee tamit ci sama làmmiñ mu ne salaatun julli wa taslimun ak salmal ala taaha ahmadin yàlla nekk ci taaha mi ahmad wa alin yàlla nekk ci waa këram wa sahbin ak ay sahaabam misla tiibin julli goo xam ne ak salmal goo xam ne dafa mel ni parfum yu dammaxu bu ñuy xeeñoo boo xamante ni dañ koy sottee ko pour am xet bu neex radiyallahu anhu kon bu ñu liñ dégg ci woy bi yépp mooy que ni Baye Niass radiyallahu anhu xamal nañu ne même bu fekkee toog na Medina sori ko moom nañu xam ne mbëggeelam ak tagg gi muy tagg yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mosukaa sori mosul nekk luy gaar dox digganteem ak yenent bi naka noonu tamit làmmiñam ak xolam dafa sax rek ci tagg yenent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal nañu tamit ne nit moo ki muy àndal kooku rek la bëgg bu fekkoon ne àndoo gi mbëggeel gi laluwu ci tey suba teel ñu séparé woo mu xamal nañu tamit ne topp yàlla moo ngi ci topp yenent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg yàlla moo ngi ci bëgg yenent bi sallallahu alayhi wasallam naka noonu tamit képp ku jaayanteeg yenent bi sallallahu alayhi wasallam jaayante nga ak yàlla subhanahu wa taala xamal nañu tamit ne moom maqaamaam ak darajaam ci tagg yenent bi sallallahu alayhi wasallam amul benn waykat boo xamante ni jege nga ko ci maqaama boobu noonu wax na tamit ne moom wayam yépp du dara lu dul mu ngi ciy tagg ak wane melo yenent bi sallallahu alayhi wasallam kon ku bëgg a xam yenent bi ci ay meloom dellu ci bind cheikh al islam wala cheikh ibrahim di nga ci xam lu la doy loo xamante ni boo ci jàppee di nga mën a jëriñu naka noonu tamit mu julli si yenent bi sallallahu alayhi wasallam julli si ay waa këram ak ay saxaabaam julli goo xamante ni julli gu ñuy xeeñoo la julli gu ñuy bànneexoo la yal na yàlla sotti barke xasida bi ci ñun yal na yàlla xoolee ñu bëtëb ngërmande ak bëtëb yërmande boo xamante ni dootuñu jéppi ba ila yawmi din in uridu illa al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu ilayhi unib wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh